asalaamaaleykum wa rahmatullah képp ku fi teew ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom boole ñu defal jàmm ci barke Serigne Saliou di ziyaara mboolem kilifa goo xam ne yàlla dogal na ni nga ñëw ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte lool ci yéen gi Sëñ Touba di leen ñaanal bu baax te di leen baal xaq te di leen ko baal ci li nga xam ne jóge nañ ci di ñaan ci yàlla kenn ku nekk li nga ci def rek yàlla na ko yàlla nangu ci barke Serigne Touba ñu ngi am mbégte lool nag di siyaar mbooleem sunu kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi ñii di sunuy baay ñii di sunuy yaay ñii di sunuy maam ñi ngi leen di siyaar bu baax ci turu njabootu Serigne Mor Diène Daaru di siyaaraat bu baax a baax sunu xarit sunu jëwriñ Serigne Mor Sall kennal ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàcc waayam waaye di siyaaraat bu baax a baax sunu xalifa bii nga xam ni moom lañ ànd ak moom muy sëñ Mourtala Diène muy doom ci Serigne Adama Diène mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mamor Diène Daaru yàlla dogal mu fekkoog sunu rakk Serigne Bassirou Diène ak Serigne Maguette Diène yàlla dogal biñ leen ko waxee ñu am yéene ngir bëgg a teew ci bis bi xam nañ xataayu jamono ji waaye damay wax ni nit ki moom boo xamul ni nga koy def rek ni mu la defa tax kon day mel ni Serigne Mor moom ni mu ñu def rek moo tax amuñu daray ngànt ngir bañ a teew ci bisam incha allah waaye siyaar bu baax sëñ Mor ba si kurula sëñ Ibrahima gars yu baax yi nekk ci jataay bi ñëpp rek di siyaar bu baax sunu xarit sëñ Ahmadou Fall sëñ Mohamed ñëpp rek ñu ngi am mbégte lool di siyaaraat bu baax sunu yaay Fall yi nga xam ne ñu ngi ci kuréel gi di leen ñaanal suñu borom gën leen dolli kàttan ak xewal ci barke Serigne Saliou Mbacké di sant bu baax nag waaye di jaajëfalaat bu baax Cheikhuna Ahmad al Khadim Serigne Touba mi nga xam ne ñun jàpp na ne bu ñu amee jàmm rek Serigne Touba waaye di santaat bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne bu ñu xamee Serigne Touba rek liñ ci xamakus néew moom la waaye di santaat bu baax Cheikh Issa Diène di ko dolliwaat ñaan yàlla dolli ko ay ngërëm waaye di ñaanalaat bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi téwéer lool mën naa li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maam yàgg waajuram moom mu yeggale ko ak sagoon te ànd ko ak taalibe yi ñëpp waaye di siyaaraat bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal yàgg téwéer waaye di siyaaraat bu baax Serigne Abdou Latif Diène mi xalifa maam Cheikh Issa Diène di siyaar mbooleem xalifa yi ñëpp rek waaye di siyaaraat bu baax njaboot gi ñu jógee muy njabootu Serigne Mor Diène te Serigne Adama Diène nekk ca bopp ba waaye di siyaaraat baax Serigne Mor Diène mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Diène di am mbégte lool nag di leen xamal li jóg gi ñu jóg ba ñëwit ci ndigalul kilifa yooyu ñu wax ci lan bàyyeekoo ba ñëw ndax xam nañ diggante bët jeng gi ñu ñëw ak seen diggante ak njabootu sëñ Mor Diène loolu moom kenn dootu ko lam-laame moom ku amee nopp tey dégg nga ku amee bët te war a gis te fekkee jamono jooju gis nga kon loolu moom matuñu ci seere waaye ñi ko dégg mbaa ñi ko gis mat nañu ci seere di sant bu baax a baax nag di ñaan mbooleem kuréelu xasid yi fi teew lu nu fi jàng ci xasid ak salaatu ak sikurulaa lépp yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te def ko aw yiw te tasaare ko ci mbooleem adduna bi yëpp ci barke Serigne Saliou Mbacké di wax ni nag lii moom bëgg ko taxul nga am ko ndax Sëñ Tuubaa moom mbiram moom du asaar te mbirum Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam dong la am waaye Serigne bi ku ko jox sa lépp mu téel la sa lépp ku ko jox sa li tuuti téye la nga ko joxe moom la nga ko téye nga téye ko moom la nga ko jox dana la ko téel laqal la ko fa yàq yëgul la nga téye te joxoo ko nag loolu nag sa diggante la ak yow mi ko téye li ñu ci bëgg a wax mooy Serigne Mor mi day royukaay li tax muy royukaay dama ko wax léegi ni ko ñaar yi rek moo fi am lu baax ak safaan bu la yàlla nattoo nga nekk ci lu baax ñun dana ci am fierté di ci am mbégte waaye bu la yàlla nattoo woon maata day taani nga nekk ci safaan dana ci am gàcce di ci am déception di ci am défaite saa suñ toll kon ndokk bi la sëriñ bi tànnee ci ahli gi nga nekk di la liggéeyloo te nga nangu ko liggéeyal ba ñëpp maase ci rafetlu sa liggéey ci ñi bëgg lu baax dana wax ne doon gone téewut a bëgg lu baax doon mag téewul a sàggan ba lu baax raw la kon sëñ Mor yàlla dogal na ni ci nii ñu ko xamee sëriñ bi rekk lay dund sëñ Tuubaa nag ku koy dund jàppal ne yaa ngi dund booleem
xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mënoo ni dama bëgg sunu borom kat ki tax mu bind ñu muy gën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ne ki ma yaakaar kat sëñ Tuuba tagge na yonente bi ci nu ne kon kooku boo ko bëggee rek waroo am loo ciy xebal li ñu ci bëgg a wax mooy dañ leen di xamal ni leen njaboot gi lépp benn la bu kii ni tiijaan laa bu kii ni xaadir laa bu kii ni laayeen laa bu kii ni lilaay lépp benn la lii benn gi nag mooy kenn ku nekk dangaa xool ñëw ci garage xam dëkk ba nga jëm oto bii dana fayeeku téeméer bii ñaar téeméer bii ñetti téeméer bii ñeenti téeméer yaay xool fa sa poos toll sa yàqin nga dugg ca booba kon nag ku yàlla dogal nag nga ni kat dama yorub junni dama yàkkamti oto ngi fayeeku 4000 am na buy fayeeku ñetti téeméer waaye balaa dem daa fees nga taxaw di ko xaar te beekat moom bu feesee dem bu feesut dem te fa nga jëm la lay wàcce ak boo ko fi gisee nga jàpp ni ka dugg ca bële da nga koo gën a nii ba da nga koy gën a nii déedéet yëf yi du foofu damay wax ne ñun ñi fi nekk ñëpp kii ni man Tijaan laa Alaaji Maalik laa gëm kii ni man Murit laa Sëñ Tuubaa laa gëm foo fekk ñu koy digg critique ay gone yu ndaw la te seenu njàng soriwul te bëgg ñu lu baax barke Sëñ Tuubaa ndax lépp benn amul kenn koo xamante ni si di nga taxaw war a julli nga ni Fatiha ji Tijaan yee ko moom wala Fatiha ji Murit yee ko moom amul te kenn du ni penk bi Murit a ko moom penk bi Tijaan a ko moom penk bi Xaadir a ko moom bii Laayeen amul lépp rek benn la sotte ci la ak def ci la kon nag koo xam ni kii la mu nekk moom dalaa neexut lay sa warteef rek mooy nga maanute maanu gi nga ci maanoo nag mooy nit bu ñëwee wax la yëfam man nga caa def dara ngir jëmmi yàlla ji def ko te jëmmi yàlla ji rekk tax bu la ko waxee te mënoo caa def dara damay wax ni yii moom yàlla xaju ko kenn ak wér bu la ko xañee jàppal ni feebar la de bu la xañee ñàkk jàppal ni may na la am koom waaye nag damay wax ni suñu borom xëñu la xel moo mën a xalaate génne ko sëñ Mor boo defoon nii dana baax wala ko moo am yëkkati ko ni ko sëñ Mor defal ma lii ci bis bi wala nga ne ko sama doole maa ko moom naa ñëw jàpp ci baas bi wala ci leneen ak leneen loolu moom suñu borom ñett yooyu maasewut xañ ko kenn ndax ku tëdd ci sablal nga jàpp ni da ngaa tawat am nga téeméer boo mën a jox sëñ Mor ni ko defal ma ko ci bis bi boo ko amul am nga wér am nga sa doole mën ngaa ñëw jàpp ci baas bu rii baas bu yàlla dogalee yooyu moom wax mënoo ko am nga sam xel même boo tëddoon sablal wéeroo tamit am nga xel mu mën a xalaat sëñ Mor boo defee woon nii boo defee nii bis bi dana gën a taaru dana gën a baax kon ñett yooyu moom suñu borom xëñu ko kenn lu mu la ñu xañ rek may na la fi ci des waaye nag ñun li ñu yàq mooy suñu xol yi nit day sellal ab xolam mënoo ni man ab jullit laa nga ni am murit laa te saadix laa bëgg a doon wala nga ni man kat dama yaakaar njabootu Alaaji Maalik te bëgg na ma doon mu xaddam wala nga bokk feneen te bëgg caa jiitu te sa xol bii nga am kenn ko loo cay ëmbal ngeen ab safar ak fu mu mën a doon ak foo ko defee ak fu mu mën a doon rek mbooleem lépp loo xam ne yaa ngi ko doon def ci lu baax wallaahi yaa ko yàq nit ñi faaw rek ñu rax suñu xol yi fonkantewaat yéenantewaat jàmm ndax dama wax képp koo xam ne yaa ngi ci kuréel wala ngay yëkkati baatub la ilaha illallah wala ngay ŋàbb sa kur di salaatu julli goo mën a def di ko def waaye nag fa nga koy defee bu mbooloo ma toogee nga wane ca posté boo xam ne jàpp nga ne yaa ci mën ñëpp waaye nag boo duggee sa ca kër nekk ca la la neex lu sa yoon nekkul nga dugg ca koo xamal lu baax doo ko wax koo xamal safaan jàpp ko di ko wilipande di ko weer ba ñëpp jot damay wax ni la bu fekkee da ngay durus xasida sa durusu xasida yaa ngi koy dëggal ci kanamu nit ñi waaye sa diggante ak suñu borom la nga ciy def dara seetlu ci kon nit ñi faaw rek ñu raxas xol yi yéenante jàmm te damay wax ne àdduna diggante bu gàtt la ndax damay wax ni ñaari tur yi ñëpp a ko bokk muy liir bi néew maanaam ku judd ñu baal ma liir bi lañ koy wax waaye ku faatu rek néew bi lañ ko yaari tur yi moom nit mënu ko amaale barke yaa xam Mbàkke nga sant ba jenn ba busa ba faal ba sa fafana foo mën a doon boo faatoo dañ naan ab néew boo ganesee jamono liir bi la kon diggante boobu damay wax ne diggante nodd liqaab ako kàbbar lépp la ko waaye dugal lu suñu borom ci tappale nga nekk barke Sëñ Tuubaa kon ñu xam ni fi ngay ganesee jamono ñu tudd la ak fi ngay génne àdduna ñu laxas la jébbal la suñu borom wallaahi loo fi def lu dul jaamu suñu borom perte ko jaamu yàlla nag du caagi ne julli yu bari mbaa salaatu yu bari
nit ñi nañuy xool ñi nga xam ne dañ leen a tane ñu dimbali leen. bu ma ko xam ne ni ma koy wootee mooy jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla buy jaamu yàlla kooku mat a dimbali la. ndax damay wax ne lii ñu jóge nii rek muy tabaski gii nga xam ne yàlla dogal na ni jàll na képp koo xam ne dangaa meloon ni man jël ko yenu ko def ko farata joo xam ne dangaa jàpp ne lu la wër wàcc la te mënoo ko nga dugg ci lu ne ngir ni rek man kat bu ma ci deful lii sëñ Mor dana ko gise neneen wala sëñ Modou wala keneen ak keneen te yow li ngay def mënoo ci dara da wax ni yàlla tegul kenn lu mënul suñ borom lu mu tege rek lu nu man waaye damay wax nga xënte woo xalaat julli it ñëw na yow damay wax yow julli juróomi mëtale woo ci benn waaye nag julli it ñëw na rek mu jaral la nga xotti mbubbum nangami junni di ko def te romb koo xamante ne wallahi asim amul dara loo xam ne mu ngi koy taala ngir di ko dépensé kër ndax ni mbokk yi loolu gàcce la bu rëy faaw rek ñun ñuy dimbalante ci suñu biir ndax yàlla ku ko jaamuwul fii da ngay perte fële rek te liggéeyal sëñ Tuubaa bokk na ci ak jaamu yàlla kon sëñ Mor lii mu nekk ñi ngi ko ciy sant di ko ci ñaanal te di ko ci encouragé di ko wax ni ko fii nga teg sa tànk moom noonu la bu la ci dara jëlee ndax danga xam ne adduna bi boo fi nekkee am nooy doxee yàlla nattoo la nga doon tuut tànk am ñi la mag am ñoo mag ñi nga mag day dañuy jàpp ni boo solee mbubb mu mag ndax kenn ku ne xam na fi jamono toll ndax fi jamono toll dama wax moom ku ko weddi rek na sëñ Mor mii sumbi mbubb mii nga xam ne sol na ko te jukkoom seetlu mu génn ba xam lu muy dégg kon damay wax ne yar bi maanaam li ci jëkk a jiite rek mooy nan defar jikko yi nag bu ko nit defaree ci la sa jëmm jëpp di defar ba yàlla da lay nattoo yenn col yi sax doo ko mën ndax boo ko solam tey jii da ngay génn da ngay am kersa am complexe ni lii kat mënuma koo sol ngir fi ma war a jaar kon sëñ Mor diggante bii mu nekk maanaam lu métti la ci ni mu méttee nag mooy ñi nga xam ni li sëñ Mor seex ba tàqamti ko ñooñ dañ koo tàqamti koo gul ndax damay wax sëñ Tuubaa nit du ko seex di ko tàqamti ko di ko yàbbi di seex leneen mënta nekk barke sëñ Tuubaa képp koo xam ne seexoo ko tàqamti ko maanaam yow da nga fay yéggagul rek waaye kenn bañul sëñ Tuubaa wallahi kenn bañul ndax waxuma la jëmmi sëriñ Tuubaa waxuma la ñi àndoon ak moom waaye ñi àndoon ak moom ñim fi bàyyi woon waxuma la ñoom seeni maam seeni sët sëtaat koo ci gis rek da nga koy xeemeel ngir sëñ Tuubaa kon loolu moo dal sëñ Mor mi kon sëñ Mor na nga gën a góorgóorlu ci ni nga nekk am ci fulla am ci jom te xam ni ñun moom dañoo jàpp ni sëñ Tuubaa rek moo fi nekk ndax ñun sëñ Tuubaa rek lañ bëgg kenn ku nekk nag ka nga bëgg yaa xam la tax nga bëgg ñun nag sëñ Tuubaa la ñu bëgg kon keneen koo xam ne bëgg nga keneen ñun maase lañ bëgg loola kooka waaye ku ñu bëgg la sëriñ Tuubaa ñu bëggale la dama wax ni man amul fu may am frontière wallahi dama fu ma dem dama ko wax dama na leen man ay xariti chrétien sax am naa barke sëñ Tuubaa ngir lan xam naa ni ñi ci bari lan nekk gënalu leen waaye dañoo mën a gut a am pas-pasum ni bëkkat ñett rek jóge fa nekk ngir ñëw kon loolu ko yàlla na toog nga ni goxal ñett mën a ñëw ngir di liggéey sëñ Tuubaa kon kooko wares na koo sant wares na koo gërëm wares na koo ñaanal te ñun bu ñu amee jàmm rek sëñ Tuubaa moom moo ñu may jàmm ji ñu am kon sëñ Mor fii nga teg sa tànk noonu la ma la waxoon ci fu ndaje woon rek ma ni la foo mën a dem ngir di fa waxtaane mbaaxu sëriñ Tuubaa gi bul xool ni baas bi téeméeri nit a ngi ci bul xool ni baas bi fukki nit a ngi ci yow waxal ngir sëñ Tuubaa rek waxal ngir sëñ Tuubaa rek te xam na ni sëñ Tuubaa ngay dund kon dund googu ngay dund sëñ Tuubaa te dund gi nga koy dund nag mooy da nga koo dëggal ndax boo ko dëggaloo da wax ni man moom ànduma ku doxul te duma ànd akum naafiq te duma ànd ak koo xam ne da nga yaafus man kuy dox rek te nekk ci dëgg laa mën a àndal te diiru ba mu la xamee ba tey dégg gu ma ñu ne ma sëñ Mor a ngi ci naka su du noonu déedéet sëñ Tuubaa rek lay dund te wax naa ko léegi ne ko seen siyaar bii ngeen def bërki dem ahlu xasida ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak sëñ Amsatu damay wax ni loolu ku mu doy dara dootu la doy te loolu ab tàmbali la rek ni ko soxna si waxee léegi wallahi li ci sa kanam mooy dàq fuuf li ci sa ginnaaw kon sa kanam moom góorgóorlu te dëggal rek te képp koo xam ne tane nga ko ci sam koom na nga ko ci dimbali sa wàllum xam-xam koo ci tane na nga ko dimbal te képp koo koy defal na nga ko defal rek ngir jëmmi yàlla ji rek tax bis boo demee nag ban ni la sëñ Mor fii yàgg diw fi war a nekk te diw mooma la muy def dàqula ko ñu jël ay nangami junni jox ko diw yow ñu soofantal la bu boobaa ku la neexee mën ngaa toog
ndax dama wax ni Kajoor moom mu di jàngkat bu ndaw muy waxtaankat boo xam ne jàpp na ni say at yëggagul ci fenn fa mbaa ndax Kajoor moom yàlla moo leen nattoo moom étranger leen bëgg li nu dëkkal moom waxuñu ci dara maanaam ku jóge ca Mbadakhoune ñëw te ki ko fi dàq nekk ci dëkk bi moom loolu la bëgg sëñ bi nag loolu doxul loolu doxul nanu koy bàyyi xel ndax dama wax ne bi nga amee say jàng wax ko sëñ Modou Baye Fall wala keneen ba nga ko koy wax da daan dox di ñëw amuy rajo mu lay jàngal njàngam doole nga dem ba mu mën a amub sareet nga dem ba mu mën a amub oto kon boo demee tey jii bu ñëwee du la ni nangam nga may jox da lay jàngal ngir sëñ Touba nga yëkkati la nga am jox ko ngir sëñ Touba kon nag lillahi wa rasul yi boo demee ba sa kees yi nga xam ni kat daayira bi kat mi ngi dox ka taxoon kat nit ñi di fa ñëw sëñ Touba donc nga taxoon nag nit ñi di fa ñëw waaye ki nga xam ne sëñ Touba da ko tere li ko sëñ Touba tere la bul ko soxal yëkkati nga jox ko moo gën nag sëñ bi nag nga taal fi oto dem ba Ndakaar fay juróom-ñaar fukki junni kañ day ñëw 4h30 6h30 mu ñaan dem ñibbi ak sëñ bi yëf yi dana ko xoolaat lu metti la te Kajoor moom noonu la ñuy doxe ndax li nekk ci seen biir moom bëgguñu ci dara barke sëñ Touba képp koo fi gis mu dira laaya la ginnaaw naa la sëñ bi dama laa bëgg dama laa def nii wallahi asim bu dul ko yàlla na ma dimbali wallahi boo ko wonoon ginnaaw lam la wax weñ bi ca dal dee ndax saa bu ne dama ko day wax ni juddoo Kajoor taxul nga xam li fi xew dëkk fi taxul nga xam li fi xew moom boo leen wax leen dëgg te jëmmi yàlla ji rekk tax dama wax ni man moom li may wax xooluma ci ku toog xooluma ci ku dem xooluma ko joxe xooluma ko ñàkk man li may wax dëgg la bu wér ci te damaa jaxasoo ak yéen te xam naa li xew te damay wax xooti say otees nga nuróole ko xool yi doon benn da koo gën junni yoon waaw ndax sëñ bi nga xoot say otees nuróole ko fii te am na ci koo xam ne du tudd moromam sëñ bi loolu boo jaamoo est-ce que suñu borom dana ko nangu te ñun dañoo juddoo ci kër yu mag yaroo fi xam la fa xew kon nit ñi nan raxasaa suñ xol yi te yéenante jàmm kese te damay wax ni képp koo xam ne tane nga doomu aadama te dimbali woo ko wallahi asim la ngay def xamoo ci dara te damay wax ni nit a ngi romb koo xamante ni si tawat ja ko yóbbu wallahi de yàlla nattoo woon na ko ci ni bu yëkkati woon ab téeméer def ko ci ordonnance am ca tawat jot suñu borom mën na fëgg boppam mu jóg waaye duñu ko def damay wax ni Kajoor moom ñi fi nekk te dëkk maanaam du dimbali deret ju dox déedéet deret ju dee rek te sëñ bi deret ju dee moom dimbali ko amatul njëriñ bi kon sëñ bi nit bi muy man dara ne ci kaw suuf di dox te deretam di circuler di dox ci moom ci nga ko war a mën a dimbalee waaye nag nit ñëw nga yor sa saret baa nga yor sa oto ñu la sëñ bi kat daa tawat dañ ko war a yóbbu béréb sàngam nga ne guddi na mënuma dem sama saret fas wi gone yi mënuñu koo dawal bu dee oto bi nga ne lumière yi leerut ba gasoil bi mëtew te wallahi asim bu faatu woon léegi nga ñëw jaay jom ba ñaaw bu doon ci saret ngeen koy teg nga yor sa saret bu dee ci oto nga leen koy teg nga yor sa caabi oto yi kalankale gi mën naa koy bu nekk gasoil nga ni garaawu am naa ko ni la cay dem lépp yaa koy def waaye sëñ bi ne kooku dimbali woo ko bi muy dund mu faatu guddi loolu amul njëriñ nit ñi nanoo dimbalante ngir jëmmi yàlla ji rekk tax dama wax ni man fu ma nekk wallahi yaasin du ma fa nekk di leen xaalaat du ma leen xilaat dama dund ci seen biir kenn ku ne bu ma añewul sa kër réere naa sa kër baa ma nekkee fa te xam naa la xew ci tund bi yëpp kon faaw ngeen koy bàyyi xel ni ngeen ni dimbalante ci seen biir ngir jëmmi yàlla ji rekk tax waxuñu la nag koo xam ne sëñ bi wax naa ko barki démb rek ma ni ku yore million mbaa mu yore milliard nga jël xarum tabaski sëñ bi di ko yet kooku yàlla du ko nangu barke borom Tuubaa du ko nangu sëñ bi te romb ko xam ni moom ginaar bu mu la toll sax sëñ bi amu ko nga war koo mën a dimbali dem di dimbali ko yor ay milliards di ko jox xarum tabaski ngir la bëgg a siiw ci àdduna ku ko réew sëñ bi loolu amul njëriñ ku koy def yaa ngi nax sa bopp kon loolu ñun góor yàlla yi nañ ci gën a bàyyi xel bu baax te xam ne fii jamono toll ndaw ñi am nañ pas-pasu yàqin ngir liggéeyal sunu borom jaamu ko nin koy jaamu na dañ koy jàng ba xam ko ngir doo ko mën a jaamu suñu borom nin ci yàlla na toon nag mooy ci Sëñ Tuubaa lañ bëgg a jaare ba xam suñu borom ñun Sëñ Tuubaa la ñuy liggéey guddi moom la ñuy liggéeyal bëccëg te ci leen fas yéene nekk ba keroog ñu fi jóge kon góor yàlla yi na ngeen gën a tënk foofu te dama wax képp koo xamante ni si nekk nga ci kuréel ak koo mën a doon nga sol mbubb am na ci koo xamante ni si doomu ma nga ci bëgg a dem te bàyyi bu ko ci mu dem la mu koy wax mooy ñii daal ay gone ndaw la dañoo bëgg yëfi mag yëfi paapaalu ñii daal dañuy fon dañuy taxaw sëñ bi loolu ñoom dañoo réer rek barke Sëñ Tuubaa réer képp lan def te ku ci gis gone ko ndaw mu yoro micro di jàng ñu naan la doomi diw la nga la kii de bu ma ko amoon am nga ko sa kër da nga koo exploité wu il faut xale yi ñu leen di nampatal ci ñu jaamu yàlla di jàng xasiid di def salaatu bu fu waay bokk lam fay def nga def ko ndax daa wax ne Sëñ Tuubaa ni mu bindee téere noonu la Alaaji Maalik bindee téere
kon kenn ku nekk téere ba nga yor na nga ko jàng te fas yéene jariñu ngir jëmmi suñu borom kese kon dana ci gën a góorgóorlu gën cee bàyyi xel dama wax ne nag sëriñ bi ne njàng mi di yorub jikki ci mbedd yi kañ ngi sëriñ bi xol yi rek waaw xol yi rek nanu raxas xol yi rek te sellal ko fas yéene liggéey ngir jëmmi yàlla di képp ñu ngi jéggulu ñëpp nag di xam ne guddal nañ waaye nag lu ñu ci bëggoon wax lépp amuñu woon tawfeex yi bëgg ko mën ko fi wax sax ci sunu xol lañu ko doxee ngir ni sunu xol seddee ci jataay bi bu ko defee fi muy ñoom moom bàyyi leen ci ñoom laa jëm maa ngi jëm ci soxna yi ginnaaw bi ma paree ci góor yàlla yi ma di leen xamal ni leen soxna yi na ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ci jëfe ndigal te mooy tere tey daw lépp loo xam ne ku ko def ngir sal fekk la ci képp koo xam ne da nga nekk ci biir kër gu mag na nga góorgóorlu fonk sa yaayi borom kër fonk sa bàyyi borom kër bu dee ñi ngi fi bu nu fi nekkul sa borom kër na nga ko fonk fépp fooy dem na nga ko tàggu ba mu jox la ci ndigal bu la joxul ndigal na nga toog maa ngi dem te ñëw du ko yëg erreur gënu ko rëy beneen ba ca des mooy ci xew yi wallahi chaque jour dama ko dama wax ne jigéen bu demee ci xew balaa xam ne leen doon def ak yàq la mooy day dem ba ñëw ba xew a jàll ba mu toog ngir natt yam dajale woon mu def ko ci ba toog ba xalaat danaan cay fa ma ko def sëñ bi loolu dara gënu ko doon yàq sëñ bi loolu bu dee sa doom di jigéen la nga dajale natt ba mën nga ko ci jëndaloo lal mbaa armoire mbaa leneen sëñ bi loolu ak yàq lu rëy barke sëñ Tuubaa da ngeen ko def phénomène waaye yàq gënu ko rëy barke borom Tuubaa te nag li may wax rek koo ci ñëwoon pëkk ni ko yoru ñaari junni mu la yoruma téeméer te suba wallaahi bu doomam xewloo mu génne 500.000 teg ngir di ko yàq kese te jëmul fenn du ngeen ci jaamu yàlla du ngeen ci dimbali ki ngeen war a dimbali ñun néewoo ciy jur ñun néew te damay wax lii nga xam ne yàlla nattoo na ko muy WhatsApp bi damay wax dara gënta nekk erreur yow nga sa connexion jeex nga toog di xaar min bi ngir wàccee message la nga waroon a def mooy nga jóg xalaat jàpp ba sell fas yéene naafila def salaatu boo man ngir ñaan sa digganteeg suñu borom rëcc yi ngi fay defoon suñu borom jéggal la waaye ngay gën a yokk say rëcc duñ julli 7 heures dañ koy xaar moom daal 8 heures ki ko yor nag tubaab bi am na ful la moom ndax gis nga heure bi mu koy mayee ak heure bi mu koy nangu nga xam ne moom 8 heures moom du teg benn seconde sëñ bi loolu nga xam ne heure ba bokk na ci fi ñuy nangoo ñaan sëñ bi loolu nga nekk ci guddi nekk ci bëccëg sëñ bi loolu wallaahi asim gàcce gënu koo rëy ci yow ndax yaa gënu koo rëy kon faw rek mu di ko bàyyi xel li tax ma di ko wax mooy ñi nga xam ne dañ cee fas yéene di jàng seen diine ngir di ci doxu mbokk ñooñu moom buñ doon jóg ba 3 heures du matin di ci fanaan di ci yendu wallaahi jaar na ko waaye nag ki nga xam da cee fas yéene jóg ngir lan njuumte bu sëñ Mor Sall def mu enregistré ko jël audio ba la ca gën a am solo mu ni ko fa keccat jël la nga xam ne dara baaxu ca ngir njuumtal mu di ko envoyé sa waay dégg nga sëñ Mor li mu wax moo tax damay wax kuñ ci envoyé audio ni la kii daa faatu mbaa diw daa réer bu àndee ko numéro téléphone jëlal numéro woote ba gëstu loola ba pare ndax bés bu yàlla sàkk nga gis audio boo xam mën na ñëw sama audio keneen boole ko sama photo mi ne kii de daa faatoo béréb sàngam kenn xam loolu dal nañu baree ba moo tax sëñ bi ab xabaar bala nga koo jàllale na la leer nañ nga xam ne lii du wér la nga doog koo jàllale waaye nag da cee am ñoo xam ne li ñuy jàllale maanaam léeru leen te yàq doomu dana ci jóg kon képp koo xam ne yaa ngi ko doon def na nga ko bàyyi xel bu baax ndax bu njëkkoon dañuy wax màggatum yoor léegi nag li ñuy wax mooy jéeg bi nga xam ni ginnaaw timis lay dox jëmale ko fajar ni mu koy doxee mooy day tëdd ci lalam bu tëddee ci lalam mooy fas yéene nga ko envoyé audio mu enregistré ko ngir jàllale ko keneen dégg nga sa waay li mu wax dégg nga sa waay li mu def te loolu sëñ bi moom ma ko wax danaa ko sama diggante la man ak yow nit ki nag bu la waxee ab secret nga xam ne yàlla rek moo tax mu wax la ko ngir yaakaar la ci bu ma la ko waxee nga ne ma sama diggante ak yow rek lay yem ak yàlla nga wax ko Baye Fall te naa ko bu ko sëñ Mor yëg sëñ Mor wax ko keneen naa ko bu ko sëñ Mouhamed yi kon sëñ bi loolu lu mu nuru sëñ bi loolu faw rek ñu di ko bàyyi xel nañu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te xam ne daal suñu borom andi wuñu ci kaw suuf lu dul ñu jaamu ko nag moom tawfeex dong lañ ci ñàkk koo jaamu dina andil ay loraange képp kon daal nañu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax WhatsApp bi moom yóbbu na góor yóbbu na jigéen waaye ci jigéen ñi nag la gën a yóbbu ndax sëñ bi nga teg sa gaz muy taag nga ne ca téléphone moom xaw ma sinab lañ ko tudde xaw ma waaye wallahi de jigéen ju ko ci moytuwul di nga yàgg ci problème
ndax lan mooy yow da ngay teg sa gaz wala nga teg sa leneen maanaam ca ngay nekk rek da lay yóbbu rek maanaam lu ñuy waxi ni mu amee ci seen kër noonu la amee ci suñuy kër maanaam amul am na kër sëñ bi amul kër donga bi amul am na kër donga amul am na kër sëñ bi déedéet soxna sëriñ si dañuy yor seen i téléphone di sina am na soxna sëriñ si yoo xam ne duñ muuru dañuy meesu dañuy def lu leen neex kon sëriñ bi loo am ci kër sëriñ si rek am na ci kër donga li tax nga mën ko wax donga bi nag mu jëfe ko ci biir kër na nga fexe ba sa biir kër bu mu fa am ndax dama nit ki moom loo koy tere ba loo koy digal da nga cay jiitu boo ko dee tere dara na nga ci jiitu nga bàyyi ko boo koy digal dara na nga ci jiitu nga def ko mooy tax kat mu def ndax man kat fi ne ku ñëwoon am foo bokk ñëw naa ma waaye sa soxna si nangam ma ñëw sa kër fekk sa soxna mel noo xam ne na sama soxna mel moo ko gën kon loola du ma ko bàyyi ak lu mën a jox ceeb dama naan sa yoon nekk ndax sa kër la fa nekk moo raw foofu li nekk sama kër kon ñun leen koy waxee damay xam ne man amul kenn kuy ñëw ca sama kër man te ñi ma yilif te di ma déggal ñi ma na ma jàpp ci sa fan amul barke sëñ Tuuba kon moo tax ma am fitu toog wax leen nii dund ci kër yi ba ko ñëwoon ci sama kër man da ngay xam ne man lii ma lay wax man sama njaboot ci loolu la ñuy dund kon loolu faaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñi ngi leen sant te di leen ñaanal ñi ngi ñaan daal bés bi yal na yàlla def yàgg ko teewe at yu bëree bëree bëri te lépp loo xam ne waaye def na ko ci rek ngir sëñ Tuuba yal na ko sëñ Tuuba ful te sëñ Tuuba nag dana ko ful ndax ni mu koy fule mooy boo génnee woon junni def koy sëñ Tuuba mën na laa dimbale ba mën ngaa bañ a ñàkkati junni wala mën ngaa bañ a def ordonnance bu jar juróomi téeméer waaye nag boo ko ci deful yàlla mën na laa nattoo junni boo am mu seey te la mu seey du am njëriñ kon sëñ bi li nu am nanu ko def ci sëriñ ni ñu koy defee ci sëriñ bi nag mooy képp koo xam ne jigéen nga koo tane rek na nga ko dimbali ci jëmmi yàlla ji rekk tax kon ñi ngi tuubal ñëpp di jéggul ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ne yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seexuna Ahmadal Xadim ci barke Sëriñ Saalihu Mbakke waaye di ñaanal sunu baay yi nga xam ne yàlla dogal na ne ñi ngi ci dëkk bi yàlla na leen suñ borom gën a aar gën leen a sàmm gën leen a suturaal ni ma ko waxee léegi damay wax ne man amul dama ne damay dugg ci kër murid bi ba damay dugg ci kër tijaan bi wala ci kër laaj déedéet man kër bu ma dugg rek ñëpp laa yemal barke sëñ Tuubaa daa tolle ko nag sëñ Mor daa nekk ci diggante bu xaw a naqaree métti lool ci ñu ko xamul moo tax ñu am pas-pas wax leen lii la leen ciy wax nga xam ni amul lenn loo xam dana nem fi kenn mun naa ma sëñ bi waxal ma lii wala déedéet man ku ma doon woo sa bis ma ñëw nga war maa jox micro ni ma barkeel boo ma ne woon sëñ bi waxal ma ci lii ba suñu tax ma teg fa micro ba te def man kenn du ni ma waxal lii kenn du ni ma defal li ma war a xam naa li ma war a def xam naa bëri na ñoo xam da ngay ñëw wax fa la wax wane ginnaaw ñu naan saa yu ma xaaleen ko wax xew ci dëkk koo xam ne añee na sa kër mbaa mu reere sa kër ndékkee sa kër sëñ bi kooku nag bu la xëy li xew sa kër war nga koo gën te nag dëkk yi nag dootuma fi kat ku ma déggut it xam nga ma ku ma xamut it dégg nga ndax lu fi xew ci tund yi muy ngénte muy leneen lu mu mën a doon boo toogee tu ñun la toogal léegi mu ñëw wala nga ñëw ñun la ñëw na ba dem ñëw gi may ñëw di dem nag barke sëñ Tuubaa dama am ci yéen yaakaar am ci yéen yàqin am ci yéen cofeel ngi na wax ne man yéen laa bokkal ndax damay wax ne sama waajur yee ma jóge su ma nekkul ci tund bi dañuy ñëw laajte donte danañ xam fi ma nekk waaye dañuy woo ci samay mag kenn wala ci soxna si ni ko sëñ Njaga fu nekk bu nekk ko ma ngi bi def sàngam dan naa ko na dem ci soowu jant ca tundam boobu bu fekkee nag samay bàyyi nekk ca dëkk ba ñoo may yebal si fii kon man bu ma leen jàppul góoréewu ma te jàpp naa leen ngir sëñ Tuubaa ngir seen jikko neex na ma yàlla noonu yàlla musal ci cat ak saytaane suñu borom gën ñoo aar gën ñoo sàmm gën ñoo doon sutura ci barke Seexuna Ahmadal Xadim ci barke Sëriñ Saalihu Mbàkke di wax ne daal lépp lu waaye def ci bés bi yàlla na la ko suñu borom fuulal ku amoon yéene te amoo ko yàlla na la suñu borom dolli taw fi nga am loo ci jëf di sant bu baax ñi fi indi matériel yi ñëpp suñu borom dolli leen taw fi aar leen sàmm leen ci barke Sëriñ Saalihu Mbàkke kenn ku ne xam na ni nga jàppee ci bés bi waaye yàlla na leen sëriñ bi jàppale ci barke Seexuna Ahmadal Xadim ci barke Sëriñ Saalihu Mbàkke ñi ngi tuub bu baax tey jéggul ci guddal gi yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Sëriñ Saalihu tey ñaan képp fi teew nga ànd ak dal nga ànd ak déglu ñu ngi ñaan képp fi teew nga ànd ak dal ànd ak déglu ngir jëm Sëriñ Tuubaa ndax kilifa yu mel nii fu ñu daje ñu jéem a teewlu ba xam kàddu ñu yëkkati ñu ci jariñoo moo ëpp solo te xam ni kàddu yi ñu wax yëpp boo ko déggee mooy kàddu jéem a di soññi ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu sëriñ bi kon ñu ànd ak déglu bu jamono yu mel nii amee ba am kilifa yu yëkkati kàddu ci yu mel nii waaye ñu ngi sant bu baax tey ziyaare sëriñ Maxtaar mi nga xam ni moo fi teew te yëkkati fi kàddu yu am solo yii muy kàddu soññee waaye muy kàddu wane cofeelam ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fii te fii ci Bëd Dia kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax te di ko ziyaara moo mbooleem ñi mu àndal ñëpp
muy rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal ak ci kilifaam yu baax yooyu nga xam ni fa la bàyyi ko ñu leen di ñaanal suñu borom yàggal leen ci kanamu taalibe yëpp yàggal ci kanamu njaboot gi ndax damay faral di wax ni moom su ma ko gisee sama xel ci benn xissa bu Serigne Touba waxan nag mag mu ñuy wax Serigne Demba Kebe rek lay dem ndax bi Serigne Touba dafa toog ak mag mu ñuy wax Serigne Demba Kebe toog ak mag mu ñuy wax Serigne Mbacke Diouf ba mu yàgg Serigne Touba ni ko Demba Kebe yawmal xiyaam jënu jëm ànd faak Serigne bu mat Serigne lu ko waaye jënde jar na ko Serigne Demba Kebe di ko Mbacke ndokk kon ba ñu àndee ak yow mii Serigne bu mat Serigne muy waxtaan ak moom yàgg mu ni ko Demba Kebe yawmal xiyaam jënu jëm ànd faak ku yàlla rus moo gën a yomb yàlla rus la mag ñi am dégg mu ne ko ndokk Mbàkke bañ ànd ak yow mi yàlla rus Sëriñ Tuubaa ni ko Demba Kebe yawmal xiyaam jënu jëm balaa yàlla taxañ déndam lu mu gaaw gaaw bépp taalibe bu ma yaakaar bu nekk dinaa la won sa kërub àjjana te doo ma yàkkamti ni ko sa kërub àjjana danaa la ko wan te du am taxaw di xëccu naa ko sëñ bi jox ma wala jox ma fa nga ko soxlaa la ko joxe loolu nag li ñu ci mën a déggee mooy sëriñ bu mat sëriñ comme sëriñ Maxtaar mi nga xam ne dafa wàcc boppam ku am bés xoolul kii tout tànk la wala kii bëriwul lu may seet si wala nangam waaye day bàyyi yitteem yëpp ngir jëmmi kooka te la muy xool ci moom mooy sëriñ Touba rek ndax wax na ko ci waxam moom sëriñ bi rek ko ñor loolu ñëpp seere nañ ko lu dul jotaayam sëriñ doo ko ca gis doo ko dégg ci lu dul sëriñ bi ndax day wax sëñ Mor kennel waaye moom moo dàq kennel ñëpp ndax waxam day ber sëriñ Touba nag taxul ngay jaxase wala ngay yàq mooy da nga koo teg fa ko yàlla teg rek démb rek maa ngi koy wax ni lu yàlla def yonent bi def ku ko def xanaa yow yaa bokkaale ndax yàlla moo jël sëñ Touba génne ko ci mbindeef yi yonent bi jël ko génne ko ci mbindeef yi kon yow mi boo ko dugalee ci mbindeef yaa def lu yàlla bañ nazahani minal baraya samad wa minhum nazahani muhammad Sëriñ Tuubaa nee na nazahani yàlla seppi na ma minal baraya ci mbindeef yëpp ak samadu kon mooy yàlla xam nga nazahani ak axrajani bokkul seppi na ma ak génne na ma bokkul dana yàllaa ko seppi waaye ba mu pare moom yonent bi di ko xool mu yàgg mu ne ko man maa gën ci mbindeef waaye yow bokkul ci mbindeef wa minhum nazahani muhammad ñëw ci moom rek ñu moom la nekk la pour la ma xam lii la dama ko ko dara tudd moo ko kon def tam li moo ko bu pour yàlla sëñ Touba ak foog fu mu bokk sëñ Touba moo tax ma ko jóg maa ma tudd dama ko tudd te yàlla tax moo maa nga ñaanal gudd fan gànd ak barke ndax bu la neexatee yi mën ngaa defi ay gondoo baa nga defi baaxoon ci dëkk bi te kon kenn ci man dara bu jërëjëf nag bala yàlla tegee ci yoonu lislaam ak yoonu alxuraan nun ñi say waajur ni bëgg ko am ci mbëgg mu neex yal na la yàlla guddal fan ñu dund ba taxawaat sa biir Saalu saa xol nag seddina gu yal na sa xol sedd Saalu jërëjëf ñu ngi lay ñaanal baax a baax suñu borom yàggal leen suñu kanam ñu suñu waajur yu baax yooyu nga xam ne ñoo ñu tette ci yoonu Serigne Touba dañuy ziyaare bu baax a baax suñu Baye Mor Sall nga xam moo fi toog te ñaan suñu borom yàggal ko fi moom it di ziyaare mboolem kilifa yi nga xam ñoo nekk ci jataay di wax ni comme ne ko sëñ Modou waxee waxtu wi jotagul waxtu wi ñu war a yëkkati waaye kaddu cant rek ngir jëmee ko ci kilifa bu baax kii rek te kaddu googu lottu nañ ci wax ko ci sunu làmmiñ waaye sunu xol sunu borom xam na la ci nekk mooy fa sant yam daal fa lañ ko amalee di sant ku baax kii di Cheikh Makhtar ak mbooloo mi nga xam ñoom la àndal waaye Serigne Touba moom comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee rek am na fulla fu ko waaye toll mu toll la fa waaye ñu ngi rafetlu bu baax a baax sa taxawaay ci te ndawi bët yi nga xam ne ñooy góorgóorlu ci kuréel yi ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal ndax xam nañ sa cofeel ak sa yëg-yëg ci ñoom ndax sëñ Amadou bi léeg-léeg damay toggum yàgg bun ma sëñ Ndiaga doon na laa jëm te loolu xam nga ni waruñu waaye ñu ngi lay ziyaare baax a baax jënd lañ cant daal ameel nan la ko boo xam ne mënuñu la ko fay waaye ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan ci barke maam Cheikh Issa bi nga xam ni jàmbaar la ci yoon Serigne Touba ba ñëpp xam ko ñu ngi lay ñaan suñu borom jël barkeem bi nga xam amal na ko ci yoonu murit mu jox la ko te am nañ ci njortu rafet am nañ ci yaakaar kon ñu ngi wàcce foofu kàddu gi di tuub bu baax a baax di jox Baye Sidi mu sànni ci kàddu gi sëñ Ndiaga bu ko defee sëñ Amadou wéyal programme incha allah. moom la fi rotal bu ci ñamoon sax doy na ak woote léegi sëñ bi wax
buñ fi yemoon doy na sëkk ab woote ndax li xew ci jamono rek la wax kenn ku ne nag fa nga toog daa mel ni yow la sëñ bi waxal kenn ku ci nekk bu ñu waxantee dëgg kenn ku ne dafa mel ni yow la sëñ bi tàllal baaraam di wax ak yow ndax li fi xew rek lay wax kon nan ko nanguwaat te delluwaat ginnaaw xalaataat bu baax a baax a baax te xam ne li mu digal mooy suñu njëriñ ci wàllu téléphone yi itam nag li may faral di wax rek téléphone yi moom liñ naan feuille blanche moom rek la kenn ku ne dañuy yëkkati feuille blanche tubaab bi la yëkkati feuille blanche jox la ko rek yooyu xool la nga cee marqué yooyu xool da nga ciy bind téléphone boo dem fi mu toll nii boo demee jikkoy borom ngay fekk ca biir loolu moom si kuwul téléphone boo demee jikkoy borom ngay fekk ca biir ko wedd nga vérifié téléphone kon yàlla atte na doomu adama yëpp ci téléphone yi ñi sopp lu baax boo demee téléphone si téléphone lu baax rek nga cay fekk ñu sopp safaan bi boo demee safaan bi rek nga cay fekk kon nañ delluwaat suñuy xool te jéem a jariñoo téléphone yi te xam ne njariñ la ndax jataay bii daanaka téléphone doo nga ko woote te kon xam nga loolu lu baax la ndax bu Mor Sall bëggoon ni yónnee ni Njaay Mbijeen demal wool ma Baye Sidi Diop demal fële wool ma diw demal fële wool ma diw déedéet daa tëdd ca lalam daal di ni Baye Sidi soxla naa la diw soxla naa la diw soxla ñëpp daal di koy dégg daal muy si kon téléphone lu baax la waaye nag nañ ko jëfandikoo ci lu baax ki ci bëgg lu baax dañ ci jëfandikoo ci lu baax ka ci bëgg safaan ba mach kachalik kon sëñ bi Dieng ñoo ngi lay gërëm te di la ñaanal yàlla bu baax a baax tey am yaakaar ci yow bu baax a baax tey gën a amaat yaakaar ci yow bu baax a baax di gën a amaat yaakaar ci yow bu baax a baax ci kaddu yi nga yëkkati fii bu ñu ci jamoon yëkkati jataay bi doy na sëkk ku amuk dégg tey dégg nag fay lay xam lu que déggul te defe na ko soob itam noonu rek la kon noonu rek la kon jërë ngeen jëf mbokki jullit yi Cheikh Mor yàlla taxawaay bi yàgg yàlla na yoon wi yàgg yan bi yàlla na ko yàlla woyefal yàlla na ko muurloo yàgg say bokk ak say soppe ak say dëkkandoo ak ñi nga bokkal diine ji ñi nga bokkal yoon wi Cheikh Mor leen fi wax wér na Serigne Touba nit ñi dañ ko askanale ab tariixa waaye Serigne Touba amul tariixa Serigne Touba lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraar inni ahmadu loolu la Serigne Touba wax li fi yonent bi yoroon rek moom la ñëw di ko yeesalaat te fosu ko yéene yokk fosu ko yéene wàññi kon amul tariixa ki amul tariixa nag yaa ngi ci biir Serigne Touba boo nangoo ak ba nanguwul waaye Serigne Touba moom ngërëm yonent bi la fi ñëw pour yeesalaat ko parce que yéene wéyal ba wax suñu borom ne ko wahab lana suriyatan tudimu al amala saaliha ya xadimu ginnaaw ku fi nekk ku nekk da ngay dem ba mu yàgg la la fi yàlla may ci jotaay toog jeex nga war fee jóge te nga fas yéene doon mujaddid boo xam ne mooy xaatimatul mujaddid mooy nam ma yeggale mbir ma ba ila yawmal xiyaamati mu ni ko kon wahab lana suriyatan tudimu al amala saaliha ya xadimu di ko suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tattayu kon loolu la Sëriñ Tuubaa liggéeyal jaam ñi nan ko sant ci loolu te ànd ceeg moom ci loolu te ku ci duggul ku nekk itam na nga am yéene dugg ci te xam ne jullit bu nekk boo naree doon jullit dëgg-dëgg fokk nga sopp ci Sëriñ Tuubaa lu mu néew nga def ko sa sa xol kon macha allah mbokk yi maa ngi leen di jégalu si kàddu yi xol mee seet na xaw ma lu may wax te sëñ Mor damaa ñëw rek mu jox ma kàddu bi na wax waaye ndeysaan ñoo آمين آمين إن الله والملائكة يصلون على النبي آمين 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين